da ngay arrière di génn biir palais tu seras le premier président buy arrière di génn biir palais Macky Sall dafa def avancé dugg biir palais yow da ngay arrière génn biir palais Bassirou Kébé il continuera à battre pour ce parti il continuera à parler pour ce parti il continuera à défendre Ousmane Sonko et nous serons toujours là à ses côtés ñun Diomaye ñun fasoo suñu bët ñun Diomaye lënd moo suñu bët tolloo ñu fii barki alxuraan billahi wallahi dinaa sol sama mbubu nu Mamadou Massiré bi jàmmaandaw ak yow di nga dàq ñeneen maa la ko tonton Bodian bosom mi ngi ñëw dañ ko ñamatal laat rek tonton Waly dàqal nga ko bu yàgg waaye ma ne la barki alxuraanu karim on vous attend à pied ferme Ndiaga Niao ñu ngi lay xaar Diomaye Kayita ñu ngi lay xaar à pied yow ki nga war a dàqaloo ko tey problème yi nga am yëpp c'est elle mooy xemes Mimi Touré li Bator liggéey woon li gars yi doon xeex li gars yi doon ñaxtu daay gën a kesoo ñuy dee Diomaye yàq nga lépp mu ngi mel ni tabax bu demoon R+10 nga raser ko mur laal suñu xol yi mais ñun mënoo ñoo tuutal billahi mënoo ñoo tuutal billahi wallahi taala barke alxuraan yaa yor état yaa yor police yaa yor gendarmerie yaa yor lépp yaa yor armée yaa yor lépp yaa yor sapeur yaa yor lépp service d'hygiène eaux et forêts mais Diomaye xajuma sa kaw man xajuma sa kaw te billahi wallahi taalaay weeri koor bi moom billahi à partir d'aujourd'hui dootuma wax yow ba ñu ne waru ne moi je suis Bassirou Kébé moi man je suis Bassirou Kébé et je serai toujours Bassirou Kébé ak ñi mel ni Bassirou Kébé man gor laa de gor laa man boo ñëwee ba si man rek jàppal gor man boo ma bàyyi gor ma jàpp gor man lu mu métti je serai avec Ousmane Sonko man lu mu tàng je serai avec Ousmane Sonko man du ma warkat je vais pas céder je vais pas me céder nga le combat est déjà le combat baa ngi doog a neex combat baa ngi doog a neex Diomaye mënoo de boo mënee da ngay dàq Ousmane Sonko léegi boo bàyyi lay xam ne yow mii barki alxuraanu karim ah waaye Ndiaga Niao boo mënee da ngay dàq Sonko mënoo génneel léegi nga bindi nga def Ousmane Sonko dàq nañ ko amul problème barki alxuraanu karim Ousmane Sonko bul ma ñaan man bul ma ñaan man bu ma kenn ñaan non Azura non météo Diomaye non c'est nii non comment non da lay dëj non Diomaye nii non Diomaye laa Assane bii yow xalal bi nga génne kaso sa neet sciatique bi Diomaye nii Ndiaga Niao du ma ko moytu Ndiaga Niao du ma la moytu Macky Sall la ëppoon fit gën la xam réew mi gën a xam ne wallaay talaay dafa daw génn réew mi ici et tu vas nous laisser ici tu vas partir seul mais il fera un jour et un grand jour bi ma ko doon wax Macky Sall dafa nuwaat non kii li muy wax gars yi naan ko non Azura mii boo ko méttul élection yi Kaolack yi doo gagné dara muy élection locale yi bi may ñëwee ma ànd ak Serigne Mboup mu xëpp fa ay Macky Sall de 2 milliards jox ko waa APR teewul dañu leen teewul dama leen ñuus ba ñoom dañoo mën di jot ay Pape Demba Bitèye ay Mour Ndiaye Rahma ay bëri na waa APR ña fa nekkoon ay Mariama Sarr di ma woo naan ma non lan nga bëgg man leen bëgguma dara Sonko laa bëgg moment yooyu noonu parce que Kaolack dameewul noonu man li ma mënoon mooy jàppale Serigne Mboup pour waa APR dégager foofu Diomaye je sais comment xam naa nu ñuy xeexee ak ma xam xeex xam naa nu may xeexee je sais me battre tout seul
je sais me battre tout seul man xam naa ni ñuy xeexee xeex dafa jotagul dañoo nekk si weeru chehru ramadan dañoo nekk si weeru koor te weeru koor bii ñan barke alxuraan bu fekkee lu ma ñaan yàlla suñu borom may ma ko maa ngi ñaan si daraja yi yàlla si daraja yi yonent bi ak si daraja yi tàkkusaan Diomaye yàlla nga def benn mandat abal ñu réew mi bu ma paree tey balaa maa def sama 22 rakkaat naa fi lay dinaa ñaan yàlla suñu borom nga def benn mandat abal ñu on sait se battre tey bu ñu ñaanee yàlla dinañu may on se connaît Diomaye ñaga ñaaw jarul de dooñu jàngal xeex dooñu jàngal communication du yow yaa ñuy jàngal nu ñuy communiquer yow yaa ñuy jàngal nu ñuy xeexee déedéet on sait se battre on sait comment le faire et billaahi jotagul at yi jox la ko taatoo te sax si ma wax leen ko chaque jour ko rek ma wax la ko boo xoolee li tax waa Ziguinchor bi ngay dem Ziguinchor teetuwuñ la parce que da ngaa laal li gën a précis da ngaa laal seen xol muy Ousmane Sonko yow xam nga sax kenn ko laal Ousmane Sonko daf la yàgg a défendre man nii di wax ak yow di yàgg génn di la def mu ne ma non bàyyi ko billaahi Sonko moo taxoon ma bàyyi la bañ naa ko foo jox Diomaye foo dem du ma fa dem Diomaye bu léegi man dootuma promouvoir sa dara yow foo dem suba ma jaar fa gannaaw suba man léegi man ak yow seexatuñ jàmm jeex na jàmm saay na laay bind sama ginnaaw jàmm jeex na jàmm saay na barke alxuraan on sait se battre man je suis Bassirou Kébé toutes les patriotes yu gëm projet bi nekk ak Ousmane Sonko xam li projet bi di xeex guddeeg bëccëg di jënd seen connexion di live di défendre projet bi ñépp mu si ginnaaw Bassirou Kébé gars yi damaa bëgg ngeen may ma Bassirou Kébé kër bindal leen ma je suis Bassirou Kébé bindal leen ma je suis Bassirou Kébé ba mu àgg sa ñaga ñaaw bindal leen ma loolu waaw man tey maa xaru tey maa naan ma laa joo Diomaye ko doon waaw man tey maa xaru su nekku man tey maa xaru man tey maa xaru rek wala ma yëg sama bopp nànk coppet yëg sama wala ma saas sama bopp man tey ma saas sama bopp benn yoon rek mu jeex nit koo xam ne mu dégg da ngay waxee fii mu jaare fee moo ñaga ñaaw man bi lay boo xaru dagoon damay xaru man boo xaru dagoon damay xaru waat Sëñ Tuuba sax su ko jëfee rek mu indi ñu gàcce bu nekk bu bees bu màggel la ñu indi ki nga war a dàq loo ko damay ki nga war a limousine wu kooku de ki nga war a dàq barki Seydina Muhammad dàq ko mooy Mimi Touré problème yi nga nekk yëpp c'est elle Mimi Touré moo la gënoon say frères yi nga xeexaloon Mimi Touré moo la gënoon say frères yi nekkoon si kaso bi Mimi Touré moo la gënoon say frères yi nga xam ne tey jii ñu jël seen xaalis def ko si projet bi Mimi Touré moo la gënoon commerçant yi xeexoon jël seen alal Mimi Touré moo la jëlal yow waaye Diomaye koo doon Diomaye déggul li mu leen wax liggéeyul Pastef sax ne existe na léegi daa neex de ñu ñëwee ñu la may monsieur le président le repas est servi génn ñoom di génn monsieur le président le dîner est servi nga dem monsieur le président wuyul téléphone Poudine moo lay après nga jël daal monsieur le président ça va nga génn dem ci beneen président voilà loolu dafa neex
nga jékki-jékki toog sa bureau nag bu ndeelu mbaay nag def nii comme ni ko Sonko daan defee nag des fois di nga yëngal mbagg na di toog loolu c'est pas une bonne gouvernance. Si tu veux gouverner ce pays tranquillement man dama lay wax tu vas gouverner tranquillement mais parce que alxuraan du la jég suñu xol yi nga tàngal ñu ne suba la ñuy woor parce que alxuraan yàlla nañ dem campagne 2000 Diomaye yàggatul 2029 et tout près yàggatul ñun xam nañ ni ñuy campagne xam nañ ko on sait ça dégguma la wax ñun xam nañ lépp dàqal ñëpp bu la neexee xoolal dàqal ñëpp dàqal Waly Diouf Bodiang en commençant par Sonko dàqal ñëpp bu la neexee am problème jëlal sa frère jëlal say rakki frère jëlal say jarbaatu frère say jarbaatu soxna ñëpp nga dugal leen ci biir gouvernement y a pas de problème y a pas de souci on sait se battre xam nañ ni ñuy xeexee xam nañ ni ñuy joxee xam nañ ni ñuy amee nguur xam nañ ni ñuy ñokkee xam nañ man je suis Bassirou Kébé man moom xam naa ne moom dañ ma jàpp man loolu moom man maa la ko wax bu la neexee ñëw léegi nga jàpp ma Diomaye ñàkk a ñaaw kaay nga jàpp ma léegi kenn kontaanul si yow kenn kontaanul say doxalin kenn kontaanul si seen ni nga mel dafa am lu ñuy seet yaa suñu borom def ne nit da nga am loo koy rusee muy ñaar mbir mooy bu béjjaawee da nga koy rusee ak béjjaaw wala nga rusee ko man sama jëmm ji muy yàlla suñu borom waaye yow dama rusee ak yàlla ndax béjjaawa boo kenn laa doon rusee muy Ousmane Sonko waaye dagg naa ko barki laa ilaha illa huwa man di ma jàpp man moom dama war naa ko suma yaay ba pare danaa ko xoolal yaay dama nga toog nga ba ma bul wax sax si waxi politique man je suis prêt à mourir pour Ousmane Sonko et ce jour là ñagañal bul ma tuuti bul ma bind sa page Facebook man bu ma deewoon tey Diomaye bul ma taf sa benn page di ma jàlle je touche du bois mais man bu ma deewoon tey man laa wax man bu ma deewoon tey barki alxuraanul karim bul ma non c'est que Azoura c'est un combattant il est nangam bul ma ko def ndax j'ai pas besoin de ça on sait se battre j'ai dit ma ne la tey waaw man tey maa naan ma laa jóg suñu Ramadan bi ñu war a koor ci jàmm Diomaye di man doo comprendre quoi man di ma pas comprendre man qu'est-ce que tu veux réellement li nga bëgg dëgg-dëgg lan la c'est quoi mais il faut nous dire ce que tu veux yoon na si jëm si tubaab yi réseau laay militaire ba demul formation sa kër nga toog ñu jox la tenue jox la ramdies jox la ceinture jox la arme ne la léegi bul monter li ñu la soxla mooy oto buy génn bindal matricule bi yow fu mu loolu lañ la doon doyee te maanaam tey jii nii nga ne noo déedéet man du ma fi toog ndax loolu dafay génn bu ma neex lu ma neex ay def loolu nga fayee projet bi tey loolu nga fayee tey jii nii un militaire qui n'a pas fait une formation ñu jox la tenue jox la ramdies jox la béret jox la lépp ne la waa fu ni am del bind rek yow fu ni loo bind baax na waaye waxuñu nga bind lu bon dañ ne del bind mais del xool li bon nga bind lu baax nga jël tu as dañoo décevoir Diomaye dañoo décevoir Diomaye tey kenn nelawul kenn du nelaw tey bésu tey bi ku nelaw doo gor bésu tey bii nii képp ku tëdd ci lal tey nii te waxoon na Bassirou Kébé doo gor waaye naanu ma nga ne ma wax naan ndox
bu ma jox ndox mi de bu ma jox ndox mi laa wax barki alxuraanul karim man tey amul patriote booy woo téléphone mun leen je suis content ñëpp a mer tey dàq Bassirou Kébé bi moo gën a métti fukki junne yoon sa dugub prison dàq Bassirou dàq gii nii dàq tey Bassirou Kébé dàq di ko dàq tey li ma moo gën a métti comment lañ lay jàpp nga dugg kaso ab sa xaptaan bu vert oh xaptaan bi boo xam ne kenn passé wu ko biñ lay jàpp xaptaan bi war nañ ko passé de biñ lay jàpp Abbas Fall taxaw ñoom duñ tudd maître ta taxaw sa xaptaan bu vert xaw ma vert nga violé la xaw ma vert suma la kenn xamul vert marron xam kenn ru somu la war nañ ko passé de maanaam dàq Bassirou Kébé bi moo ma gën a métti yow si sa maanaam duggum kaso yow ndax Bassirou Kébé il a battu ba acte fi mu acte tey kon Bassirou Kébé gàcce ngaalama Bassirou Kébé patriote yëpp ñëwul man mi xam ne maa yor drapeau Sénégal bi waaye may Diomaye koo doon ñaka ñaaw koo doon kan nga doon rek man laa bëgg a xam yow président nga jox na lépp gouverneur loo def ñu génnee publier dañuy ndax yow dal la réew mi ànd ak ña nga falaloon ànd ak ña nga xeexaloon ànd ak démb ba muy métti ànd ak dëmb ba muy naqari nekkal ak ñooñu defal ak ñooñu nga ne yow loolu doo ko def jëlal lépp d'accord nañu waaw bañ a suñu dignité ñun man sama dignité moom ma gënal fukki junni yoon man laa la wax de barke alxuraan Ousmane Sonko moom la gënal moom man je suis Ousmane Sonko lépp xam nañ ko bañ nañ ko ba demoon boo demee Porokhane sax du ma la tax Porokhane man bañ naa ko boo demee Porokhane damay génn po di ma kàll ko ma ne du rom rusul laaj moo tax lépp la ñu defal dañ la defal lépp jox la ne la am na ca gouverneur waaye on sait se battre laa la wax moi je suis Bassirou Kébé man kuy jàpp gor jàppal Bassirou Kébé ku ko bàyyi gor Bassirou Kébé damay gis rong nga ju Ousmane Sonko si Bassirou Kébé damay gis rong nga ju tonton Waly ju Bodian si Bassirou Kébé damay gis rong nga ju Abbas Fall si Bassirou Kébé damay gis Bassirou Kébé ay Bassirou Kébé yu bare moi je suis Bassirou Kébé man gor laa gouverneur ñu accompagner la foo jëm ñu filmer wane ban patriote rek ngay gis sonn na Diomaye di génn ñaar du génn mu ànd di ko filmer déedéet kenn du ànd ak moom ba tax bi mu demee Ziguinchor ma war a gis ministre bi ñu Maître Bamba Cissé ñu gis waa Palais naan non benn commande non assurance métti wala ma ne ko tu me salues d'abord man dañ may nuyu man kilifa laa dañ may nuyu mu nga ñëw fekk mën naa fekk fi nga taxaw ma nuyu la la moo commande naa def kon delloo ma respect boobu ku may seet fi su yoon nekkut ci ku may seet fi su ma ko gisee ba pare damay romb dem suma yoon man foo nekk man Diomaye damay génn foofu man su ma yëgoon ne yaa ngi ñëw centenaire tey ma buub samay dëkk defal ne fes dem sama kër papa Patte d'Oie su ma xamoon ne yaa ngi ñëw Patte d'Oie sax damay génn Patte d'Oie jël samay bagage jël limon doomu limon sax doo ko fa bàyyi doomu tàndarma ak weeru koor bii du ma ko fa bàyyi benn patriote kontaanul amul ku kontaan tey ñu war a jël tey ñuy dugg si bés bi ñu dugg si soxlu Ramadan di dugg si weeru koor bu sell nga war a génn def discours nañ la baal àq nañ la ñaanal réew mi avancé si loolu lañ nekkoon si point yi lañ nekkoon mais da nga raser les murs Bassirou Kébé li muy wax barki Serigne Touba Mbacké man en personne je vais aller lui voir man dinaa dem gis Bassirou Kébé te Bassirou Kébé du ragal du tapet amul benn patriote bu
bu la bëgg man maa la koy wax kenn bëggu la en commençant par man de bëgguma la Diomaye c'est la première fois ma toog di ko wax doomu aadama bëgguma la sàkkuma la nag waaye bëgguma la ndax sa doxalin ndax sa jëfin ndax ni ngay doxalee neexul kenn tey si biir parti bi xolam neexul ndax li nga bëgg da nga dàq Bassirou Kébé bëgg ñeneen ñi ragal ak kenn du la ragal fii barki Serigne Touba man nee naa la ñàkk ñaaw di ma jàpp man maa la ko wax da ngay laaj Macky Sall va me demander Macky Sall qui je suis bi mu demee toog pale gars yi ne ko Azoura ne non kooku non gars yi ne ko bul xeeb kooku élection locale yi ma laaj ko am na ngeen laaj jabaram am na ngeen laaj Marème Faye Sall kan mooy Azoura Fall suma bët yi boo su xoolee bëtu ragal rek nga xam ne man su ma ndey du jur góor xool mu baax